lii dañ ko filmer ci kaw pont ascenseur bi nekk ci pont de l'Émergence ngeen ko nii ay oto la yoo xam ne en fait dañuy gaare ci kaw pont bi voilà man yàgg naa romb fii di ko seetlu mais affaire la boo xam ni ça m'intrigue beaucoup quoi et puis metti na ma ba fu metti yem dama xamul agence yu mel ni CETUD wala Ageroute lan la ñuy jariñ ci réew mi quoi en fait parce que infrastructure bu toll voilà ak étroitesse bi nga xam ni moom la am ni mu xatee ñuy autoriser ay oto di gaare ci kaw pont bi gis nga ko nii di gaare nii gis nga ko ci kaw pont bi la taxaw alors que tali bi yaatuwul yenn yaatu yi voilà je crois que war nañ ci mën a jël ay mesures parce que c'est pas normal dans un pays qui voilà ambitionne d'aller vers l'émergence, vers le développement que yenn pratiques yi jusqu'à présent ñu koy cautionner voilà léegi damay jéggi nii BRT bi ma wan leen beneen côté bi comme ça mu gën a leer gis nga bus bii nii ci kaw pont bi la stationné te chaque nuit c'est comme ça ah gis nga camion bi nii gis nga ko ci kaw pont bi la ñu taxaw waaw lii nii je crois que période bii ñuy wax waxu déguerpissement lii moo gën a urgent parce que ça peut créer des accidents en fait vous voyez oto yi sax dañuy xaw a am difficulté pour doubler wala pour daw correctement là c'est sur le pont gis nga ko pont de l'émergence moo nekk nii oto yi ci kaw pont bi la ñuy stationné gis nga bus a ngi nii camion ngi nii voilà autorités yi xaw ma fan la ñu nekk mais lii je crois que bokk na ci li ñu war a régler de façon définitive parce que infrastructure yu mel nii bokk na ci li koy sauvegarder bokk na ci li koy taaral mooy que ni ñu bàyyi ko comme tel mais gis nga stationnement ci kaw pont bi mel ni garage la je crois que lii war nañ ci jóg gis nga ay fourgonnette ay particulier gis nga là c'est sur le pont ah nekkul à côté nekkul fenn quoi gis nga ko voilà ay oto yoo xam ne ci kaw pont bi la lii moom franchement je crois que war nañ ci trouver solution j'interpelle les autorités bu fekkee am nañu possibilité ñëw éradiquer lii ñu éradiquer ko gis nga là c'est sur le pont gis nga dañuy carré gis nga couloir bi nga xam ne moo génnee ci autoroute bi taxi bi gis nga fii la stationné voilà des motos couloir bu ndaw la mais gis nga n'empêche les gars ils stationnent voilà fii ay pousse-pousse franchement c'est quelque chose qu'on doit régler la voiture noire là vous voyez c'est sur la route hein, sur le pont quelque chose de vraiment anormal qu'on laisse perdurer ça c'est pas normal au moment où on parle de déguerpissement voilà yaa ngi gis tali bi couloir bi moo jógee ci autoroute bi pont de l'émergence moo nekk nii gis nga ay fourgonnette ay camions voilà ça c'est chaque jour képp ku xam HLM Grand Yoff xam pont bi nga xam ne mooy pont de l'émergence gis nga ko le problème reste entier ah gis nga comme su fekkoon benn parking la quoi gis nga ci kaw pont bi nii voilà oto yi garé ay camionnette ah ay njaga njaay gis nga ko chaque nuit c'est comme ça gis nga ça c'est mooy couloir bi nga xam ne moo jógee ci autoroute bi war a dugg HLM Grand Yoff gis nga ko ay njaga njaay lu nekk garé gis nga oto bi la gis nga nu mu fële autoroute bi lii nii ça peut créer des accidents là je n'irai pas beaucoup plus loin voilà pour voir que nii le problème reste entier ça vraiment war nañ ci jóg quoi waaw parce que pont lii du vocation quoi voilà merci beaucoup